mbokki téléspectateur de Ndam TV la télévision de la victoire ziar naa leen dal leen ak jàmm seen émission bi di coin des droits humains tey ñu war a waxtaanee thème bu am solo ku seetlu suñu émission bi passé gis ne ñi ngi doon waxtaanee ci critère de choix maanaam ñaari way dencaane yi yan valeur la ñuy xool ku nekk sa morom ba yaakaar ni kii kat su ma sëyee ak moom dina mën a antu tey ñu ñëw ci thème bu am solo muy les droits de l'épouse man nag ci ànd ak nag ñaari kàngam yoo xam ne kenn dootu leen présenté ku ci mel ni Oustaz Abdallah ak Ousmane Fall di enseignant chercheur balaa ñuy dugg suñu thème da ngeen di bàyyi kenn ku ci nekk daal di nuyoo Oustaz Abdallah ziar naa la. barakallah Thiat maa ngi lay delloo ziara maa ngi lay bëggee ndokkeel la bu baax a baax di am mbégte ak contentement ci bokk ak yow plateau bii ñaan yàlla réew mi yàlla def fi jàmm mais di nuyu bu baax a baax mbooleem téléspectateur ak téléspectatrice yu Ndam TV yëpp ñaanal leen yàlla barkeel leen ci daraje si Seydina Muhammad nuyu bu baax a baax al oustaz Hadji Ousmane ñu koy ziara bu baax dégg nga ndokkeel di la ziara yi itam Thiat ñaanal la yàlla barkeel la ci daraje yu maa ngi lay ziara. macha allah delloo ziar Oustaz Ousmane Fall. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara di am mbégte lool ci ànd ak yéen ci émission tay bi di leen ziar aussi ci tamxarit bi nga xam ne moom la ñu génn donc di leen ci baalu ak di leen ci baal di ñaan yàlla at yi yàlla nekk atum naataange atum xéewal atum barke atum sécurité atum lépp barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñuy delloo ziar bu baax Ousmane Fall comme ni ma leen ko waxee rek bii passé def nañ émission ci critères de choix yi nga xam ne war nañ ko jëmmal avant ñuy dugg ci wàllum mariage tey ñu ñëw ci droit de l'épouse kon tey jii Ousmane su ma la doon laaj jigéen yan àq la am ci biir sëy. bu ko defee barakallah balaa ñoo ñëw ci tontu bi xam nga tudd stabilité tudd dal tudd sécurité mooy am soxna wala nga am borom kër ndax li ci yenent bi wax yaatu na li ci mag ñi wax yaatu na bu ko defee gannaaw bi ñu tànnee ñaari way dencante moo xam ku góor ki la moo xam ku jigéen ki la ñoom ñaar ba ñu maye leen donc dafay am ay àq ak yelleef yoo xam ne dafay aju ci ñoom ñaar kenn ku ci nekk bu dee ku góor ki moom mi nga xam ne moom moo jóg gis Kumba Njaay wala Faatu Njaay bëgg ko seet ko yabal ay kilifaam ñu waxtaan may ko keroog ba ñu ko mayee avant muy maye sax bi ci njëkk ci àq yi mooy mu génnee can joxe parce que jigéen kenn du la ko may te can amul àq yooyu nag dafa am nu ko boroom xam-xam yi firee dafa am ñaar daf ci am yoo xam ne maaliya la am ci yoo xam ne nafsiya la bu ñu tuddee maaliya mooy yi nga xam ni dafa dellu ci wàllu alal bu ñu nee nafsiya mooy yi nga xam ne dafa dellu ci wàllu psychologie ndax ku tudd way dencante xam ni ay état d'esprit la xam ni dundin la xam ni comportement la xam ni jëfandiku la xam ne leneen la donc kon foog am ci yoo xam ne dafa dellu ci wàllu psychologie foog yooyu tamit mun ñu di ko bàyyi xel incha allah donc yiñ ci fas yéene wax nag tey mooy yi nga xam ni moom moo dellu ci wàllu ku góor ki jëm ci ku jigéen ki ñu séddalikoo ci ñaar muy xuquq almaliya wal xuququ nafsiya incha allah xam naa bu fekkee da nga bëgg ñu cité leen yëpp donc ñu cité leen mais boo bëggee it mën nañu bàyyi ba après ci biir émission dañ siy ñëw dañ ko cité mais ci li nga wax da nga ne droit bi njëkk mooy can ku jigéen ki avant ku góor ki da ko takk da ko war a indil can tey ji Oustaz Abdallah boo ñu doon définir la waa nga wax ni lan mooy can ak ci ñaat la tool tey lan nga ñu koy faram fàccale. barakallah Thiat ñu ngi lay jaajëfal si Ousmane ñu ngi kontaan bu baax a baax ci li nga indeegum ndax xam nga yàlla ci boppam moo fonk jigéen ñoom yàlla ci boppam moo leen teral te it
góor gu ne pour nga mat kilifa dëgg il faut nga jël jigéen teg sa mais jigéen googu dafa am nu ñu koy jëlee soo émission bi passé yaa ngi doon waxtaan ci ni góor war a tànnee soxna te xam nga góor ni muy tànnee soxna noonu la jigéen di tànnee borom yàlla wax ci alquran ni min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma góor nag buy tànn soxna ba war a takk soxna dafa bari ay wuute nag yu am ci borom xam-xam yi am na ñoo xam dañ ni xutba du charte ci sëy xutba comme ñu war a maye dem jàkka ja dajaloo imam xutba bu manqué ci sëy teewul sëy bi day valable ndax leer la ñu foofu xutba waaraate la ndax tey jii nii am na sëy boo xam ne bu amul can imam bu ko xutba du tax mu valable xam nga lan mooy fas sëy mooy ku góor ki ñëw ni diw bëgg naa ko waxtaan ak ay kilifaam laaj ko mu ne bëgg naa kilifa yi nangu ne dañ koy may ku góor ki génn can teg ci seen loxo bu ñu ko téewee sëy bi valable même buñ xutbaagul can nag fii ci réew mi dafa am ay wuute yu ci am na ñuy joxe 15 000 francs am na ñuy joxe 10 000 francs am na ñuy joxe 7 000 francs am na sax ñuy joxe 20 000 francs mais daal can dëgg mooy li nga xam ni yow ku góor ki attan nga ko ngir teral ko sa soxna nga yëkkati ko jox ko mu doon loo xam dina ci jënd lu muy suturloo ci biir néegam ba bu sëyam yëngoo mu mun koo sol jaamu ci yàlla ñaan yàlla loolu mooy can kon ñun dañuy topp naan ay 15 millions wàcc ay suñu 10 non millions loolu yëpp bokk loolu may gu njëkk la loolu may gu njëkk la loolu teraanga la may gu njëkk te may gu njëkk nag may gu dëkk ko gën may gu njëkk may gu dëkk ko gën te yonent bi dafa waxoon ne min barakatil mar'i sur'atu tazwijiha wa sur'atu rahimiha wa yusru muqiha yonent bi nee na jigéen bi gën a barkeel ci jigéen ñi mooy jigéen bi teel a sëy caat jigéen bu teel a sëy teel a am doom jigéen bu teel a sëy teel a am doom jigéen goo xam ne bu ñu koy bëgg di ko takk si duñ ko jox lu bari jigéen googoo gën a barkeel boo xoolee mag ñi nga daan sëy ca jamonoy 13 ans ba jamonoy 80 ans ñu ngi sëy seen sëy musul yëngu ndax lañ ko joxe woon bariwul dafa barkeel can bi la gën a néew moo la gën a barkeel yaa sax est-ce que foofu aussi du jamono gi ni mu tëddee tey est-ce que góor ji woon bu njëkk ak ci tey jii nii benn la foofu la jamono yàqu nag bu ñu demee bay différencier entre ñu njëkk ak ñu tey ci la jamono yàqu parce que ñi tey dañoo roy ci waa démb yëgoon ni tey pour mu jag il faut ñu xool démb ndax ci sa démb ci ngay defaree sa tey ci ngay defaree sa suba boo amee ay mag nga xool leen xam ni fi ñu jaar baax na da nga leen di jël def leen sa référence di xool fi ñu tegoon seen tànk nga teg te boo xoolee mag ñi da nga daan gis mag mu yoroon kër yoon ñeenti soxna amoon salaire u 40 000 ñëpp seen soxla di faj léegi ngay gis góor guy fayeeku 100 000 francs te mënul yor benn jabar équation am na foofu yow Ousmane Fall su ma ñëwee si yow ci tey jii ban comportement la góor war a am envers ki nga xam ne mooy soxnaam boo defee balaa ñoo ñëw sax ci comportement yi am na ba tey ci àq yi nga xam ne ci maaliya la nekk ba léegi parce que gannaaw can bi xam nga daf ci am yoo xam ne dañ koy répété am da nga koy defaat am ci yoo xam ne benn yoon rek nga koy def donc can ci li ñuy def benn yoon rek la mais dundal ko ala la koy def mais looy def bés bu nekk la colal ko yëre looy def bés bu nekk la faj ko bu feebaree looy def bés bu nekk la donc yooyu yëpp ay àq la yoo xam ne gannaaw bu alxayri jubee rek donc yooyu yëpp dafay war ku góor gi mu di ko def donte ne nag jamono tey ñu koy respecté ak ñi koy topp bariwul mais lu góor bu nekk war a xam ni lekkam naanam sangoom dëkkam fi mu war a dëkk fi mu ko war a dëkkoo yëpp lislaam daf koy bàyyi xel nga baal ma tuuti xam nga bu lislaam ne yaa war a dëkkal sa jabar waxu la ni nga koy dëkkale mais dëkkal ko yow la war kon bu jamono yàqoo ba tey ñu naan la toi et moi di xool niñ lay dëkkalee donc l'islam maanaam dañu wàcc suñu ànd mais bu ñu bàyyee rek ki nga xam ne moom
yëg ni ba war na am soxna jóg dem takk soxna mën-mënam ak xalaatam ak liy tax stabilité am bu la dëkkalee ci ardoise nga dëkk ci ak moom bu la dëkkalee ci étage nga dëkk ci ak moom bu la dëkkalee ci château nga dëkk ci ak moom donc sew-sew boobu na ko jigéen ñëpp xam waxuñu la ñoom ñu taamu niñ leen di dëkkale mais ku góor ki moom moo war a dëkkal soxna dëkkal soxna beneen bi it góor ñi war nañ ko bàyyi xel mooy peut-être nag jamono moom moo metti mais koddu sa soxna di xam li muy soxla di xam li mu war a soxla sol moo xam ci jamonoy sedd ci jamonoy tàng nga di ko deviner bañ xaar mu laaj la ko nga jox ko donc ñoom ñaari góor ñi duñu benn góor bi xaar ñu laaj ko ak góor bi nga xam ne def na yitte ba xam soxnaam li mu soxla mu taxaw ko avant mu koo laaj yooyu dafa am solo ba ci sax serviette hygiénique xam ne sa soxna mu ngi waaj a dugg ci période am nga teel ko jënd dugalal ko ci wàllam nànk mu ibbi rek fekk yooyu ay détails la yoo xam ne dañu ko xeeb mais dafa am solo ci relation couple parce que kuy bàyyi xel loolu dépense taxul ñuy wax faju taxul ñuy wax leneen ak leneen taxul ñuy wax donc yooyu bëgg naa suñu mbokk góor ñi ñu góor ci bu baax a baax bu ko defee yooyu mooy yi nga xam ni ci àq yi nga xam ne alal la koy def ci la dellu muy nga dëkkal ko dëkkoo ko gannaaw can faj ko bu feebaree jox ko mu lekk jox ko mu naan donc yooyu mooy yi nga xamante ne ku góor ki la war boo alxayri xësee ba jub rek sa papa la waroon mais waratu la ñëw na ci ku góor. macha allah léegi yow Oustaz Abdallah bu ñëwee si ba léegi dëkkoo beeg dëkk beeg xam nga ne koy wax ne loolu si baatu olof yaa Oustaz tey jii la nga si dooleel est-ce que tey jii nii loolu mi ngi am ba léegi parce que dañuy gis ne comme Oustaz Ousmane ni mu ko waxee tey jii ñii dañuy def ay say 3 mois gis nañ ne est-ce que sax nekkul cause tey jii yëngu-yëngu yu bëri si mariage parce que aussi foofu problème bu amee wuyaayoo kan mooy ñëw kan mooy arrangé léegi yaa Oustaz tey jii nii lan nga ñu mën a wax ci dëkkoo boobu ak ni nga ko war a dëkkalee waaw dëkkal ak dëkkoo góor la war yàlla moo wax ci alquran ni yéen góor ñi man yàlla maa farataal ci yéen ngeen takk soxna ginnaaw bi ma farataalee ci yéen ngeen takk soxna maa farataal ci yéen ngeen gën dundal leen woddu leen dëkkal leen dëkkoo leen mais ci biir dëkkal leen woddu leen dëkkoo leen tolloowul ku ne ak li la yàlla wërsëgale maanaam tey ji lépp dafay delluwaat ci alqanaatu kanzun laa yafnaa moo tax ñu naan jigéen boo koy tànn xoolal jigéen bu doy ndax tey jii boo fekkee yow da nga amoo lu dul 100 000 francs sa soxna di yóotul ay 2 millions 3 millions kër gi day metti te bi ci des mooy toi et moi yi xew léegi ci réew mi moo tax benn sëy barkeelatu ñaata yoon caat ngay gis ku takk soxna may ko ñaata millions 10 millions 11 millions balaa 2 mois 3 mois boo ko laajee jëkkër ji mun la delloo naa ko ndey mu bàyyi ndax pareetuñu pour sëy ngir muñ mais nag ci biir loolu oustaz boo jàngee téere bu ñuy wax risaala bu Abu Zeydin al-Xayrawaani dafa wax ni yére sañse warul borom kër xanaa bokkul ci dëkkale bi boo demee ci risaala mu nga ca sharh Mu'aynu Talaamiz boo demee daf lay wax ni la yérey feet muy yérey tabaski yére korité yére xew yére sañse ci jigéen warul borom kër maanaam du force ni borom këram moo ko war a yoral yàlla daal lim la digal mooy fexeel ba na nga koy jëndal yére yu jot yu muy sol di suturaal ay yaramam saa yu xiifee na lekk ba suur saa yu mare na naan ba màndi te soxla su mu am te sharia ànd ci soxla ba na nga ci taxaw ba mu mat sëkk ndax yàllaa jël responsabilité yi baayam ak yaayam teg ko ci sa loxo yow borom këram te foo ci fàyyi rek boo liggéey mën a xiyam deen ko layoo yéen ñaar yàlla dafa wax ni góor mooy dem wuti jigéen mooy toog ci kër gi yar njaboot yéegoo ni kon yar doom warul bàyyi yaay la war góor moom li ko war mooy mu dem wuti indi ci kër gi dundal njaboot yaay mooy toog ci kër gi yar njaboot mais instant bi contradiction na am de parce que jamono ji bu ñu xoolee léegi góor ñi ñooy toog ci kër ñi sax oustaz léegi jigéen ñooy dem di liggéey di indi baal ma loolu wax naa ko fii keroog yàggul dara ci émission suno bi 12-12 ma ne ko Serigne Cheikh Tidiane Sall Maktoum dafa wax ni soo xëyee suba dugg ci toilette bi sangu
nga génn sa soxna dugg ci toilette bi sangu nga yël sa yére sol sa tubay takk ceinture sol chemise defar sa kol sa soxna sol tubayam takk ceinture sol chemise defar kolam nga gàddu sa saak mu gàddu saagam nga génn dem liggéeyi mu génn dem liggéeyi soo xamee ak boo xamul soo yégee ak boo yégul yoroo soxna nawle nga yor jigéen kenn chartalu ko mu génn dem liggéey góor la wax jigéen toog ci kër gi gérer njaboot togg ba mu neex taajal borom këram loolu mooy wàllam ci sëy mais moo tax nag bi ko jigéen ñi bàyyee ci la sëy yu bëri yàq mais yaa oustaz instant bi bu fekkee tamit góor ñi yoratuñu jàngatuñu wala liggéeyatuñu ba mën a yor soxna mais tamit jigéen ñi c'est normal ñu jël la relève. dafay dellu ci li ma tàmbalee rek mooy doylu ci sa borom kër lu mu am nga doyloo ko doo ñàkk dara yonent bi nee na alqanaatu kanzun laa yafnaa magasin bu dul jeex mooy doylu boo doyloo doo ñàkk dara te alqanaatu raaxa oustaz doylu naflaay la naflaay sa borom kër lu mu mënti am nga doyloo ko lu mu ñàkk nga muñal ko parce que base sëy mooy muñ Ousmane waaw looy sànni ci loolu. waaw foofu effectivement oustaz wax na dëgg ndax sañse warul góor jigéen la war sañse nag dafa bëri façon te it baat bi sax dafa laaj ñu dégg ko mais boo xoolee boo defee xëy na du ñàkk après dina am lu ma la envoyé nga xool ko ci actualiser parce que xam-xam dañ koy toggaat parce que jamono bu nekk ak li mu laaj gaa góor moo war a woddu soxnaam kenn charte lu ko li mu koy wodde mais bàyyi xel fi jamono toll dafay am solo xam nga bu ñu tollee ci jamono boo xam ni tollin gii moo xew maanaam jesner ñaw yu baax yow ku góor ki ngay sañse loolu te ne waruma ku jigéen ci la war donc yaa ko war a wodd te boo koy wodd da nga war a sukkandiku ci li nga xamante ne moom la jamono indi ci wàllu sañse donc damay fekk ci oustaz mais it góor ki it na xam ni bu mu ko solal solu yam maamam daan sol tissu yam maamam daan sol mais tissu yi nga xam ne moom moo xew na fexe mu di ko am parce que lekkatul ceeb bi maamam daan lekk tëddatul ci lal yi maamam daan tëdd taalul sondeel comme ay maamam mais dafa ànd ak jamono moo tax li war ci diggante moom yëpp da ngay fexe ba mu ànd ak jamono donc boobu daa doon yokk ci kii bi bu dee doylu nag li ci oustaz wax rek doy na xam nga kanz moom bu ñu ko waxee mooy trésor boo xam ne du jeex ak loo fa munti tibb du jeex am jigéen bu doyloo boroom këram bu ko indilee kopp ruy mu tagg kopp ruy bi sargal ko teg ko foo xam ni macha allah jigéen bu doylu nag góor buy dundee lu ko lew moom lay àndal moo tax lu mu indi day mel ne ay milliards ci moom waaw donc loolu bu ko jigéen ji xamee rek dafay am solo bu fekkee nag da nga am góor goo xam ne dafay yaafus parce que léeg-léeg jigéen am nattu góor bu yaafus góor boo xam ne pour mu jóg dem liggéeyi rek c'est tout un problème maanaam day toog xaar li mu bëgg war naa toog ci bureau su ma toogul ci bureau du ma liggéey su ma amul salaire du ma liggéey te alors que maamam bàyyil na ko tool baayam bàyyil na ko tool bàyyil na ko fi sax ay matt yu mën a xar dem jaay yi mu toog di xoole jigéen ba nag jóg dem takki ndiggam fexe ba li boroom këram waroon def te dégginu jamono tax ba defu ko moom mu jóg taxawu loolu dara ñëw loolu lu jaadu la parce que jamono fi mu toll mooy jigéen jàppale góor mais jigéen lu muy jàppale góor bu mu ci gis boppam bu mu ci yëg boppam parce que bu ci gisee boppam rek ne maa koy joxe Serigne Mouhamadul Moustapha Sy dama ko dégg mu ne góor bu daan joxe dépense junni nga xëy joxe 3000 am dépense bu wàññeeko sa baat war na wàññeeku sa yuuxu war na wàññeeku waaye bu fekkee mu am jabar joo xam ne lu ko jëkkëram jox mu xeeb ko foofu jëkkëram mën na wàññi baatam mais bu dee jigéen joo xam ne mat na li mu doon ba li ko jëkkëram jox ak lam ko joxul kenn du ko xam kooku jigéen boobu du wax mukk li ma sama jëkkër jox li ma jox donc yooyu ça dépend ci ku góor ki ak ci ku jigéen ki yooyu ay personnalité yoo xam ne dañ koy forger ku góor ki forger ku ci jigéen ki buñ ko amee ñoom ñaar rek
kee dana am doylu gu mat sëkk mais kee dana xàmmee gu mat sëkk ba nga xam ne li ko war dara du ci manqué kee it li mu war a def it dara du ci manqué beneen bi yeneen di moo ne al ummu madrasa jigéen mooy yar doom mais bàyyi mooy xam li doom war a doon mu fexe mu nekk moo tax ñoom ñaar complémentarité la ku góor ki daa am lu muy def ku jigéen ci am lu muy def ñoom ñaar nag voilà ñoom ñaar nag ku ci fayir sa mission mu répercuté wu ci xale bi macha allah oustaz kontaan nañ trop ci wuyu si bi ngeen ñu wuyu si seen émission Coin des Droits Humains te aussi di bég ci leeral yi ngeen indi ginnaaw bi ñu la jaajëfalee bu baax a baax ci plateau bi mais di jaajëfal bu baax a baax oustaz ndax ku ko dégg muy wax xam ne xam-xam dëgg la wax te Serigne Cheikh dafa waxoon ni nduru sa jamonoy maam nduru sa jamonoy baay nduru sa jamono moom yonent bi dana woon siiru sayra zamani dox leen seen doxinu jamono te li mu wax ci jamono la ko teg wàccul diine te ànd na ak jamono donc oustaz na yàlla gën la barkeel ci daraje si bi ma xam ne yàlla gën a yokk xam-xam man daal tàggatoo bi may tàggatoo muy conseil bi may jox jigéen ñi sëy ak góor ñi sëy moo ñu jëfe li yàlla wax ci alxuraan wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma ku jigéen ki na nopp ku góor ki na yërëm ndax jigéen boo nobee sa borom kër mu dëggu ci yow yàlla waxul mbëggeel de nobel la wax bee xat mais bu yaatoon ma différencier la entre mbëggeel cofeel ak nobel mais beneen yoon incha allah dañ ci ñëw yaa oustaz mais yàlla nobel la tudd ku jigéen ki bu nobee borom këram lu mu am dina ko bañ lu mu ko def dina ko muñ lu mu ko tere dina ko bàyyi lu mu ko sant dina ko def da koo nopp ku góor ki nag bu yërëmee soxna si jikko ju mu yor dina ko supporter nu mu doxalee ak moom dina ko comprendre te problème bu mu am dina ci taxaw lu mu soxla dina ko defal ndax yërmande moo ëpp doole mbëggeel foofu yàlla day jàngale ni góor moo war a gën a bëgg soxna donc na ku jigéen ki na nopp borom këram bàyyi ko xel ku góor ki ne yërëm soxnaam bu ñu ko defee rek déggoo day am mais ci suñu njàng ni kilifa daf ko tudd ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa moom mooy ay fauteuil bii wala chaise bi ñu toog kii yi nga xam ne moom moo téye éponge bi ba daanoo mu ne kenn ki mooy ku góor ki kenn ki mooy ku jigéen donc bu ñu nee qawwaamuuna góor moom mooy yan jigéen moo koy sécuriser mooy tax mu dal mooy tax xelam dal mooy tax mu mën a def ni ko yàlla sax loolu boobu ko góor gérer rek ñu jafe-jafe waaw mais jigéen moom mooy yiir ku góor gi su ko yiiree rek lu ko war a sonal lu ko war a lor lu ko war a fekk di agsi moo tax lu yàlla gën a ne ci kaw góor lu yàlla gën a ne ci kaw jigéen parce que am na ñu koy tuddee yaakaar góor la yàlla gën ne ci kaw jigéen déedéet kenn ku ne daa am lu la jagleel li mu jagleel ku góor mooy mu sécurité ndaw si fexe mu dal am sécurité ku jigéen ki li ñu ko sant mooy mu fexe ba yiir ku góor gi ba lu ñaaw du dal ci kawam lu salte du dal ci kawam timit du dal ci kawam wax du dal ci kawam moo tax boo amee jigéen jabar bu baax ñu ne am nga jëkk boo amee jëkkër bu baax it na donc kon yàlla yàlla barkeel kon ñu góor ñi rek nañu gën a góorgóorlu wax ci soxna yi ñu leen wéttali dama dégg benn waay dafa wax ni nee na ki gën a xam valeur u jigéen dëgg mooy koo xam ne foo fekk jigéen teral rawatina sa soxna te fi nit ñi rawantee mooy ki teral jigéen moo xam yaay la moo xam jabar la moo xam doom la waaw yeneen yi ñoom ñëpp la teral nit ñu baax ñi jigéen lañu teral kon soo bëggee am ndam soo bëggee baax teralal jigéen fonkal jigéen na nga nekk doomu bàjjanam na nekk sa lépp loolu manqué rek nga ko nekk moo tax ñu naan jigéen dafa war a nekk yaay war a nekk soxna war a nekk sœur waaw lu borom këram soxna rek mu ngi tudd donc loolu boo amee rek yàlla mën na def sutura ba ñoom ñaar ñëpp yàlla mën na def ndam